et dans cette politique c'est ça. ok c'est ça d'accord mais jàppaloo ni par exemple xeetu fipp yooyu nga xam ne yaa ngi koy gis. yaa ngi dégg Diouf Sarr wax keneen wax est-ce que yaakaaru noonu loolu gën a law loolu gën a indi jafe-jafe ci parti bi nga xam ne mooy APR. waaw mais ku ne est libre ku ne si ñun. ok ñun ñëpp. ku ne si ñun li ñuy dégg ni presque daaw ñu ko mais les gens sont libres benn moment. xam nga président sax li gën a yomb la leen wax. wax dëgg neex yàlla ku kontaanul ci Benno Bokk Yaakaar génnal mais ba mu ko waxee ba tey aussi kenn génnul. kenn génnul te wax na leen ko. donc tey gars yi xëy na ñu ngi dugg ci biir ñu ngi wax li leen métti et loolu aussi c'est normal parce que nekkuñ ci caserne aussi si parti politique la ñu ne. il faut que nit ñi di wax li ñu xalaat. léegi ci ñu ñëw ci wàllu actualité dañu gis leader politique bi di Ousmane Sonko mu génn ci nemmeeku tour boo xam ne annoncé na ko ci benn live am wax ko mais c'est pas la première fois nag dañu gis ay génnam yu bari presque dafay ànd ak violence. boo xam ni voilà day policière wala mu nekk gendarmerie mais bu mujj bi dafa xaw a doy waar. par exemple ci koo xam ni dafa def convoi am rek génn di dem presque ñu gazé ko. ba nga xam ni naqarlu na ko ñeneen ak ñeneen naqarlu nañ ko ndax yaakaar nga lu mel noonu war nañ ko mën a nangu ci démocratie. bon ñun dañuy ñaawlu loolu. parce que man moom damay jàppale. képp kuy xeex violence président de la république moom ngay jàppale. ndax moom la ñu dénk réew mi bu réew mi jaxasoo ci loxoom la nekk donc mooy njëkk a am lu ko métti. donc état la ñu ne aussi état de droit la ñu ne ku ne dafa am responsabilité. parce que man j'ai pas les éléments d'appréciation yi tax force de l'ordre yi génn ak kan moo leen jox ordre li ma gis yëpp ci presse bi laa ko gisee. que dañu ne le préfet moom moo leen jox ordre parce que dafa gis ne y avait des attroupements et tout. Le préfet aussi. dafa am responsabilité bu mu am ci département bi. am pouvoir police. moom la am ci biir circonscription yam war ko doxal war a gérer ordre public et tout ça mais comme je dis tey awma les éléments d'appréciation yi mu am parce que boo amul élément d'appréciation lépp loo mën di wax comme ni ma wax raisonnement soit scientifique nga mën a def ou nga wax sa xalaat rek et comme man yàlla def na quand même ñun ay intellectuels lañ on peut pas se permettre di wax waxu mbedd donc dañuy jéem a wax rek pour suñu askan comprendre ñu xam ne état aussi dafa am nu muy doxe mais ak lu mun di am bu mbir amee et loolu aussi problème la Sénégal mooy que yii dañ war di leeral c'est-à-dire même le préfet dafa am koo xam ne moo ko chef kooku na ko laaj mais lan mooy say élément yi taxoon tey nga joxe ordre de telle chose et si les choses sont clarifiées ba ñu wone ne en tout cas moment bi muy jël décision bi élément yi mu am permettre na ko violer wul benn disposition là le préfet est dans ses droits et bu boobaa aussi ñu rétablir la vérité wax askan bi li nga xam ne moo am parce que aussi si réew la ñu ne mais si toutefois il s'avère que maintenant dañoo user donc de prérogatives yoo xam ne aussi nekk nga autorité administrative mais utiliser pouvoir yu la yoon mayul là aussi dañ ko war a leeral parce que mooy tax ñu mun di situer responsabilité mais marche convoi bu Ousmane Sonko def man dama si gisul lu si yooni président de la République ba ñu naan moo ko attaqué waa Benno vraiment c'est ay accusations yu facile mais lu ñu voilà c'est normal waaw mais kenn nekkul ci ginnaaw ku dul président de la République. non mais président de la am na yeneen problème yi muy régler lu dul ne toppal leen ma convoi Ousmane Sonko quand même il faut que aussi ñu sérieux tuuti loolu ñi koy wax ay waxu politique la ñuy wax mais moo tax nit ñëpp ñaawlu ko parce que jàpp nañ ne Ousmane Sonko citoyen la comme ni ko waa ñeneen ñi nekkee et que bu amee envie respecter li nga xam ne moom la yoon wax pour mun a def telle activité da ko war a def en toute légitimité. Pourquoi Ousmane Sonko tiital leen. Pourquoi mais tiital Pape li nga wax rek Ousmane Sonko mënuñu tiital j'ai l'habitude de dire Sonko li ko tax di daw. mais wax na ko nee na par exemple mais il est libre. c'est-à-dire même bu Macky géntee sax day tiit. non dama ne Ousmane Sonko man de personnellement Mamadou Ngom wax naa ko ci télé yu bari je dis Ousmane Sonko mun na doon héros sénégalais yëpp ba mu des Mamadou Ngom fi ma ko teg dafa leer et moom xam na ko. Ousmane Sonko ñun li muy xeex nii ñun bañ koy xeex ba ñu nekkee impôt il nous disait que vous êtes des jeunes pressés da ngeen yàkkamti mënu leen ñëw tas kër gi te dinañ leen teg ci yoon et ça nous a valu vraiment des sanctions ñu nangu ko amul problème parce que man lu ma gëmul duma ci dugg muy benn deuxième chose
yàlla suturaal na ma ba leader bi nga xam ne tey moom laa àndal muy le président de la république lépp luy dawloo Ousmane Sonko président de la république yàlla may na ko ba pare kon lan la ñuy tiit ci Ousmane Sonko bu fekkee ne Pape yow nit ki moo lay man maa lay xool pour dab la maa bëgg a yegg fi nga yegg maa bëgg a mel ni nga mel est-ce que yow man dig ma faale yow. mais bien sûr. doo ma faale non mais ki nga xam ne dala ni par exemple su ma nekkee président de la république dinaa régler ça. waaw non mais xam nga loolu waxu politicien la. xam nga loolu moom waxu politicien mooy lan waxu politicien mooy wax loo xam ne daal yow leer na la ne naa wax nii rek pour que ñenn ñi comprendrewul wala ñi nga xam ne loolu lañ bëgg ma amaale leen parce que politicien buy wax dafa am cible am nan lay def ba atteindre suma cible loolu mooy objectif principal yi ab homme politique muy man ak suma morom nag ñoo ci yem li may waxuma ko pour Ousmane Sonko kese mais Ousmane Sonko mënul tiital président de la République mënuñu tiital ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo koy gunge parce que comme li ma wax ñun dañoo créer parti politique président de la République créer ko pendant 3 ans benn élection la def yàlla jox ko bopp réew mi Ousmane Sonko ñaata élection la def amagu ko. mais non damay joxe exemple. allez-y pour ñaata élection la def. waaw dem na ci présidentielle. mais est-ce que gagné na. non mais gis nga position bi mu jël. mais position moo tax ma ne loolu laa lay wax. waaw moo tax ma ne la bu lay. kon nag man mënuma gis ki nga xam ne. dem na ci ay local nekk na maire waaw déglul dama lay wax. man dem na ci ay législative gagné na ko mais bàyyi ma limal la li président de la république def bu fekkee bëgg nga ko dégg. président de la république ñetti at la def créer parti am te li mu def sax moom mooy yëfu góor déjà ba muy jàppanteeg Abdoulaye dafa dem ba benn moment xam ne lii juboo mënatu fi am mu ne ko waat man li nga ma joxoon yëpp bàyyil ma delloo la ko dese suñu borom ndax li nga yor suñu borom moo la ko jox te jàpp naa ne yàlla boobu moo fi ne ba tey te il nous l'a dit gëm ko dox si loolu ba yàlla fekk ko ci moom jox ko bopp réew mi. ci 3 ans Ousmane Sonko amul loolu depuis président de la République nekk ci bopp réew mi ba tey mosul perte élection au Sénégal mosul am quand même bu la yàlla defalee loolu yëpp pap boo santul xaw ma looy santati boo am mënul ndamoo leader bu mel noonu xaw ma koy ndamoo parce que man je dis et je le dis haut et fort Ousmane Sonko n'est pas une référence pour moi et je suis libre comme ni keneen libre ne man Ousmane Sonko laa fan nga teg du amul ay nekkul référence pour non du référence pour man parce que comme li ma wax man nit dafa am lu ma lay toppee ay valeurs parce que Ousmane Sonko yéen ñii sax bu ngeen xoolee y a beaucoup de contradictions dans ce qu'il dit Sonko ba muy door a ñëw Pastef radical les hommes politiques dañ leen war a rey la njëkk a wax tey ay hommes politiques a ko wër kon est-ce que ana conviction bi Sonko bi muy door a ñëw dans l'affaire Tahibou Ndiaye yéen a ngi koy fàttaleku bi ñuy toppee ay Tahibou bien mal acquis moom moo ko défendre ne fonctionnaire mun na liggéey loolu tey mooy toppaat ay fonctionnaire naan li ñu yor dañ ko sàcc est-ce que loolu logique na parce que ay intérêt ñoo nekk ci ñooñu Sonko mooy ñëw di saaga seeni moroom yi journaliste au moment où moom mu ngi ngemboo ay journalistes yoo xam ne tey ñu ngi koy liggéeyal Sonko mooy ñëw di saaga suñu armée au moment où mu ngi liggéey ak des forces occultes Sonko mooy ñëw saaga nos magistrats mais Pape si je fais Ousmane Sonko une référence ma revenir si li ma ñëw mérité wu ma même de vivre en toute honnêteté parce que Sénégal la ñu ne ku ne danga am loo xam ne cër bu la yàlla jox Ousmane Sonko li muy def si réew mi Sénégal fayu ko jiwu ko quand même defoo ko référence mais gis nga ñi ko def référence. moom laa wax ils sont libres mais gis nga muy ci réew mi muy ci bitim réew muy ci réew mi muy ci bitim réew gis nga ñi ko topp def ko référence ba am sax ñu ko def par exemple khalife général wala sëriñ romb sax ay références ils sont libres non c'est juste pour nga xam ni yow mën nga ko bañ a def référence mais gis nga sa ay moroom yoo xam ni mais moom la ñu noyee mais ce qui fait la balance aujourd'hui parce que jàpp nañu ne mais moom mooy xam nga mooy messie bi moo tax ma ne man xam nga Pape yàlla bu ñu joxee suñu xel ñu war a raisonner xëy na ñu ci bëri dañu deful ce raisonnement dañu topp passion sénégalais Senghor wax na ko l'émotion est née ñun dañu bëgg dañoo émotif mais bu ñu doon utiliser suñu xel réew du ñu gën parce que yàlla def na ci intelligence ci sénégalais boo xam même bu deful les bancs da ciy génn mais ñun mënuñu ak fi ñu jaar yépp
bañ a jël suñu xel teg ko parce que Ousmane Sonko comme li ma la wax nii dara mënu ko dindi loo mën a vérifier la mais keneen ki nga xam ne moom day refuser loolu parce que si ay discours kese si ay discours nga ne waa ji li muy wax parce que man damay voyager. ci discours yooyu le président président dafa def ay preuve am avant loolu def na ay preuve am yore na mairie yore na direction yore na ministère mais je veux dire loolu sax ay détails la je veux dire mais mun nañ ko teg ci balance bi ba tey mais Ousmane Sonko comme ni ma ko waxee damay voyager ay boy Pastef di ma interpeller man ci Sénégal bi Orléans moo ci mujj. si turbine bi j'ai reçu 4 boy yu bokk Pastef ñëw ne ma sawaay nag yow moom vraiment il faut laisser notre leader parce que nii ak nii ñuy débattre ma ne leen mais man j'ai beaucoup de respect pour Ousmane Sonko parce que suma collègue la woon amul lu ma jaral di yéene Ousmane Sonko musiba xamalu ma ko dara lu dul li mu dafa am vision yam man ma gëm vision président de la République loolu rek a ñu boole mais sinon man buy jaaree gauche droite lay jaar on ne se fréquente même pas mais nit ki boo gëmee dara danga siy dem jusqu'au bout man li Sonko di wax fonctionnaire laa ni mooma donc munoon naa def ni su may morom mais man dama ne président de la République li ma mën a jaayanteeg moom tey mooy fi mu ma teg ma won ko ne ko balaa nit di la laal xanaa mu rey ma ba pare su ma ngëm-ngëm la mais risque et péril mais munoo ñëw di ji xeex extrémiste comme ni ma la wax comme boo yi nga xam ne tey dama leen koy wax en Europe immigré yi fa ne mais bu fekkee li ngeen di wax da ngeen ko gëm vous voulez que intérêt sénégalais yi yem ci sénégalais yi yem ci Sénégal ainsi de suite mais lu tax extrémistes yi ne France bu ñuy ñëw di tenir ce discours là buggu leen ñu gagner voter pour Marine Le Pen wala ay Zemmour parce que ñoom li Sonko di wax Sénégal moom la ñuy wax France nit da ngay logique et cohérent pourquoi ça ne vous intéresse pas et si les Français Macron avait la même politique que bi Ousmane Sonko tey di prôné xam nga ñaata immigré Sénégal ñoo nekk en Europe yore seeni njaboot fii tubaab bi buñ meloon ni moom ñooñu ñëpp tey tumuranke foofu seeni njaboot fii tumuranke donc nit da nga war di xool xam na monde nu muy doxee. mais yow discours yi ngay méngale y en a rien à voir. non si non discours Marine Le Pen ak Ousmane Sonko. non mais si non quand bon boo ñëwee naan ay bu ma ñëwee damay dàq tubaab yëpp ñu génn mais tubaab bi buñ ne nañ dàq nit ñu ñuul ñëpp ñu génn c'est ce que j'ai dit monde bi dépassé na foofu quand même il est dépassé ce gars. dépassé nañ loolu parce que monde bi xam nga lan la tubaab bi man dama xam nga tey tollatuñ fu ñuy amee complexe tubaab intérêt yi la wax. non mais moom laa la mais xam nga soo nee mais les intérêts rien à voir ak intérêt yi non te intérêt yi aussi. non mais c'est normal non mais même ñun ñii am nañ fu ñu ko teg parce que tey amul lenn loo xam ne da xam nga réew bu ñu la ko dénkee dañ la laaj lenn mooy nga liggéey ko gis nga man ay préférence nationale ak yooyu yëpp c'est beau à dire et consort bu ma ko. su ma mais ku mën na def quoi. waaw non man li ma